ci bopam la tambalé néna to aramal na ton téré na ton ci sama bopam kon yeen jam yi bu len toñal ci seen bir so tabi Allah e dole mum toñje ena wawro wonde adulu e makko on waawi toñje neddo e yiyande mum kanko wona mum dal e makko kono dum pop sabe anje toñange o wi tan ko o toñata kanko e baawde makko holno jiyaado Allah toñirta jiyaado Allah mune yaalla dey moolo la ton ci mangom te mu nek maangu yalla mu toñ bu toñe te nek lu maangu wante te kenn du ko sustifie mom yalla kenn du wax ne deugal wante neena mom toñ gogu aram na ci bopam yalla nak naka lay wax ni li aram na ci bopam keneen meuna sañ dem di toñ keneen so tabi Allah harmini hunde mum hunde so harmi Allah holmo dagatu e mum mune yalla bu aramal mbir ci bopam yalla mi nga xamne aramal na mbir ci bopam mbir mom aram ci yalla ci kan lay dagal ci mom te so tawi toñange ena dagoto no so Allah toñi jiyaado mu hokkat dum baraaji ma welan no jiyaado kon hakke toñange harmude e waaze mu jidu o jabata hay toñjam o yomma mune bu fekkenti ni toñ dafa don dagal kon dina la fay tiyaba wante toñ nu mu deme ba bon kon nonu mu bone motax mono ko def sax bu mu balla النبي صلى الله عليه وسلم تود الله هرمني تو نانغي وورم فلا تظالموا ان وات تو نودري حقنا مام من ان يرتبي صلى الله عليه وسلم نينا يالا كوم كو نينا ارامال تون سي بوبام كون يين جام يين تام بولين تو نانتي سي سين بير واتو ارند ما تون نيت واتو امغال ما تون نيت بوسا خول تون نيت بوسا لامي تام تون نيت woto yitere ma toñ neddo juuldo hono ma woto koyngal ma toñ neddo juuldo hono ma terde ma de wata juuma ma toñ juuldo mune kon se bet bi bu mu toñ ken mu mel se tank bu mu toñ ken se loxo bi tam bu mu toñ ken bu mu toñ juulit toñje haadaani fiide neddo tam toñje haadaani e warde neddo tam woto demgal ma ngal toñ woto juuma ma ngo toñ hay nofuru ma ndu woto toñ so wonko haalate e neddo ko moƴƴaani salo heɗaade woto heɗo beltoɗa mune toñ yamu retti dor wala ray dedet sa loxo bu mu toñ sa tanko bu mu toñ mune demal sax ba sa nopp ci bopam bu mu toñ bo fekkenti ni dem na bay sa nopp di wara deglu kuy wax lu bon demal bu nangu deglu lo nana nabi sallallahu alaihi wasallam az-zulmu ghuluma al qiyamah ay toñangeji di toñu to par gotel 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 di so yawm al qiyamah bu wontantuma ni bere mawude anda to paada anda to jahata mune gis nga toñ yoy ngeen di toñ mune toñ yoy day bu fekkenti ni dem na ba nek ci seen digeunte ëllëk bes penc toñ yoy ngay toñ da fa lay nekkal ay lëndam ba nga jaax na ko do xam ko jël te nala do Allah yi sallallahu alaihi wasallam inna Allah la yastajibu du'a al mazlum walau kana kafiran toñaado hay soko kefero tawde ko an toñimo reeltu o hudma so hudima ma Allah jab mune yaronte bi neena moy toñ ndaxte ko bu ñu toñ moy tu ko waxtu wu la rebbe ngi melni yalla day la ngi woru mu la won nangiraani sabi toñaako on ko juuldo on nangiraani sabi ko moƴƴo on nangiri ko sabi on mum ko ñaawo mu ne mom jappe wu ko bu ñu toñ ku ñu toñ la jappe wu ko bu ñu toñ ni julit la lu ko jappe daf ko jappe ni mom yalla ko mandu la lool motax mu jappe ko ko lool o sinan mum dal makko e dow juudo o sinan mum dal makko e dow kefer dum non toñange sirani mune mom yalla nak def ma da fay arté mandom ci kaw duli da fay arté mandom ci kaw ki toñ nalaadu Allah wiyata sallallahu alaihi wasallama fala yabghi ba'dukum ala ba'din baghyan watay gote mon bew e dow goddo taw ko yeso bewre mune yalla nabi sallallahu alaihi wasallam neena bu kenn ci yeen bew ci kaw nit ki ci anam bo xamne bi jalgati yoon la wala bew la wala mu mel rewande la bewre ko leñol e toñange kañum kadi buri seknade e toñange mune lolu ñu wax bew nak melni ni xet la ci walu rewande ndax ti lolu da fay dem ba la xamne day nakar nakar bu metti sax lay am day jeggi dayo jeggi fi nakar di wara yam wadde na do ko wawa ittude ala ko wawi hen ene mettimo welani mo ti ana dan di welani mo kon ad yanna ala ko wawi hen ada konti i mettamo mune mom ko ngay def xamna ni lolu munu ci dara xamna ni munu ko dindi wante yow tam batay yaangi continuer rek di def sa fale woko al baghyu marta'uhu wa khimun
bewre ne kadi kala duro hen duri ko pudol kitagol wapata ma so wana kiteda mune mu ngi melni bewde mu ngi melni ganca fu farfar mune farfar bobu nak do ko bayyi ludul bu mu taxe dilla ba nga nek ko taxe dum non julbe potani toñondirde julbe potani bonondirde julbe potani bonondirde mune ay julit de waru mu toñante ay julit waru ñu bonante sen njaadi enen pop en moddondiri enen pop tan en jital lawo mune ñun ñepp buñu ande ñun ñepp buñu demandoré rek mu mel dañu gis yoon bi sabi ngaanu ma fotaano wadde jaakre fotaano wadde jibayru fotaani wadde tanka nelaado Allah ene yeso men sallallahu alaihi wasallam kono neddo ko aani ko fo urtuta ko nelaado Allah o jeewata holno nelaado Allah wadanno o jeewata holko nelaado Allah winoy dum do o jeewata holno nelaado Allah yarrubu ala sokay ngana baawa Allah rokkirma nelaado Allah ko yo anti Allah ko yo jaati a jaaki a ruttaake nelaado Allah a jeewani hono dum do holko nelaado Allah wi hen ala sako jaaka sa jaaki ala chafro mune ku jaxle kay force mu jaxle parce que bu fekkene ni jaxle na bayina lu yonenti digal jaxle na bayina lu yonenti bi waxon mune koku force mu jaxle parce que lutax dafa woron jaxle mu bayyi limu jaxle mu deglu lu yonenti bi don digle lu yonenti bi dan wax o jibi aduna ko kala jaxdo ruttoto ko hakille mum kala jaxdo ruttoto ko miijo mum kono jeewata ko jaxnimi do ko holko Allah wiino hen ko jaxnimi do ko holno ne laado Allah wiino hen ko jaxnimi do ko holko ciernam cheikh tidiane wiino hen be do ponno wonde jaxtirgal ma e gede kala ko jolam ma kala ko hesam ma kala ko jibma kono baawo be jiptata ma a jiptorta ko be ana wa jiptudo horema kebdo rakade jibi mune ki nga xamne ku jaxle mune warona delu ci yalla wala mu delu ci yenenti wala mu delu ci cheikh cheikh tidiane ndax ni moy ñi nga xamne bo delo ci ñom ñu dindi la ci jaxle bu fekkenti nak ñi mu ngi melni faale wu lolé kon kan yow ngay dem ci jaxle bobu tont bi moy do ci dañu bako te wata miijo ada jogo e pinal wata miijo ada jogo e hakille hakille burdo wawde jaakdo e hakille mo Allah resdi nelaado Allah sallallahu alaihi wasallam ko hakille mo ngadda ko faandu addu o fof ene der hen o mo reglana tuggi nyande o feeni haado aduna gasata kala ko xewata kala ko jiibata kala ko anoto o mo saggiti o mo haali o mo dacci mune jaxle bobu mu ngi melni lutax du denc yow mel jaxle bobu dafa melni bal bal bobu lepp mu ngi ci biiram ndax amul lu mu bayyi lepp lo xamne ni leunt la dina ko dindi lepp lo xamne ni tak nak dina ko teggi wacce ko ci suuf legui nak bu fekkenti ni lolou yeb nit ki delu wu ci kon jaxna bobu dotul den ci mom ba faw neddo moddude ma sa tawi a wadi hunde a ciewi dum do ko nelaado wiino hen a tawi niino wiruno ni wana ni won pon mi wadde a min non jibi mi ko wana ni annabi wiino jibi mi ko no banmi ni wana non Allah wiino sa rutti may no wiino te jonjon defta lawru kono e der ko jiborto aduna he ko e julbe be ko mo ci biir li nga xamne dafa jaxaso na jaxaso ci bindi ci nit ni li xal ma jaxaso ci jamono ji be nduttata dum e nelaado Allah be nduttata dum e Allah be nduttata be cheikh tidiane dum ko dello ci yunus tibi sallallahu alaihi wasallam dum ko dello ci yalla dum ko dello ci sayyidi ci ahmad tiyadallahu ta'ala be nduttata dum koy hakillaaji mehi e miijoji mehi seen xet rek lañ koy dello ak seen xalaat hakilla non oora tan alaado darto alaado jogori haa dooy mune xel nak day wëtt rek xamul fu may taw xamul xamul day way sa rokki dum probleme yo reglu o dogat e probleme ha o yaha o yita gedel sa darima do o yita kadi gedel gongel sa dari mo yita gi anta e majjol mo debata mané xel da anaka amul garas boko joxe problème nako régler bu démé réglu ko day dem di dem di dem dem amul garas amul fumay taw no andube jom hakillaaje en biyata ni kala problème goto khalil wax ne e be mbé kala problème goto dañuy wax ne bép problème ben témédé de solution néna takki dum ñune témér yo xamné mën nañ ko turu ni nga nek ci pégam so problème woni goto témédé de solution takki ma dum ko solution nga jëm débat bu problème nekké mana ben témér yo xamné war nañ ko turu nek nañ ci pégam nan ngay def fex yow bu turu ko dum ko kongol philosophie en ay nalaadu Allah kala problème goto o takkat donc solution goto ma débata moy lolu mana wa philosophie ñom ñoy waxé nonu ay Allah problème goto o takkat donc solution goto mané yalla ben problème ben mana solution la fay tay ah wadat
da ngay def rek wala watata wala do ko def um do ene dagi mon li dagal na rek wala ene harmi wala li haram na kono sa hollidum haqillema waye boko wone sa xel holama ko solution gaaji temeder da fay lay won mana temer yo xamna man nga ci jaar pour regle mbir mom ko gonga dañuy solution gaaji temeder ko na jibi ma mon deugul xam nga temer yo xamna man ko liji tama rek nga jaxaso temer yo daf lay gëna jax sa way gëna lijeenti sa bisa dañuy gongaaji temeder e hunde woter mon bo xamé temer deug ci ben mbir anda ko batta moy lolou am nga jaxso da xam ban problème ñu ci bir témer ngi ko war régler sa ñawi ari e docteur mané bo fièvre nga dik ci docteur wi ma ñawma odo mané sa fièvre bi ledde façon nga ji sappo ni ngodi kalen mo jarda ene safara moy la fukki fasni garab amna garab bu ki nek dana ko fajj ko gonga dañi docteur mané deug la def nga docteur ko na dañi kedi nganuma waye docteur bi jaxam la tam ko mana fukki garab la ma jumla ben rek na am nan bi so de lel na ma kanje sappo mané buñ tere le fukki garab sa ko sa fegg o safri na ma ko na ayde ngarda e ledde de o nanni ma lotori mané deug la def kala cadele da dañani ma daña cadele soddi ordinance suuji kan bepp jam jam kam bo am kam daga jam jam kam jënd ay garab dum woni ko jom hakillaaje mbiyata mané lolou moy len xam param xalé yi wax ni kala muskila goto bepp mana muskila ben en jogi solution aji temede amna fukki yo yo xam solution xam man lañ ko fay ko dum non jibi aduna o mané lolou nak mo wax ci aduna dum jibi julbe be mané lolou mo wax ci dum jibi diina o lolou mo wax ci diina ko dum addan no sernaabe mawbe wadde mazhabuji lolou mo wax ci reji max andi ay tariikh andi ay yoon be mbima eftu malik wala de jeul ma sa malik wala eftu hanbal wala de jeul ma sa hanbal wala eftu mazhab e mazhabuji wala de jeul ben ma sa ko tan ci ben ni ko jamu ya so wodi ko heptima lepp lo xamne nam na la yewa holko malik wi seet lan la ci malik wax efta ngeen nga jël ci ben bobu kono sa addi malik afawi do wa bu addi malik be tekku bi a jefti shafi'i afawi do addi shafi'i be tekku bi a jefti hanbali afawi do addi hanbali be tekku bi a dañi problème mune am problème a jeewi be a ngi seet ñet ñooñu wala ñent ñooñu problème o ko goto mune problème te ben rek kono goor fo ne jogi ko haali hen ku nek ñu am la wax ci problème bobu wonti lotori moy leg nek la lotori a anda hole mo ndewata moy leg do xamne ban ci ñam lay top heddima natti wonde dewo Allah ni def kay moy nek dole koy jamu yalla a wonti dewo belade yow koy legi na ne ko xana lay top sa banne ko bakkan sabi heddi ko jeewa hen mo ganda ko haali ko ko dum welma bada bu moy nga set ñatt joy kan mo ci wax lo xamne mo na gëna arrange nga top lu natti ko malik cubida may legi top to malik natti ko shafi'i cubida top to shafi'i wonti ko a jeewi hol ko welma e halaji mabbe wadi ko belade ma de mi nek may ñoy ñatt ñoy wax ay kan mo ci wax lo xamne mo mo la neex mo dakk sa banne ko bakkan ka tan lu nga jaar ci lolu wonanno ko Allah ndewda ma dafa nek ne Yalla nga top ko de tongida e Malik nde bi nga tan ko ci Malik rek nde Malik wi ko niinde bi Malik waxe li la so welima bu nexe mbada nga def so mettima bu nakare mbada nga def mbadirda non yaagi defey lu ko Malik ne andi Allah ndax Malik xamna Yalla en andi hala Allah xamna waxe Yalla en andi ko welata Allah lan moy nex Yalla ngopuda weluyama bay se banne ko jabuda ko ngol Malik kappa wa jakku bu waxe Malik kono sa arti e Malik wa wana way bo di kedi mari du shafi'i wana shafi'i du hanbali wana hanbal du kala ko fewniti ma lepp lo xamni djuma la e kongudi mabbe ci sen kaddu a jeftat dang koy jël ana wonti ciubato do ko wela legi nek yo xamni dafa yow da ngay tamal lila neex yow ko dum jibata net wa lol nak moy jax sa do kadi ko dum jibi aduna o boni mo jax sa adde bi tor lay ana wanat maliki yow da ngay nek maliki sa da rewa Allah boy jamu Yalla ngona e rewru do shafi'i ay jamu Yalla shafi'i ngona yertude hanbali day nek dem ci tamu ci hanbali ala foto tabidda he wala amul fenn fa xamna sax nga fa ala he fo mu ciubida amul fo xamna tan nga fa koko wel ma tan cubida ni la neex rek nga tan anati e der mazhabuji ko ci ay ci bir mashabi ada subo ko welma yaagi tan yaagi tan la la neex ada tan nako welma yaagi tan la la neex anati ardinde malik moy leg jital to malik a ardini belade ma leg jital ga sa banne ko bakkan yoni wana malik do ma ne leg malik wo matula ko sago ma do ma sa banne ko bakkan wala wo ma ko dum jibata aduna lol nak moy jax ci aduna
ala sago hunde serta ala sago amna lo xamne il faut ñu tékkalé ko ala sago telda ala sago benn bu nek wetti be wolif benen ba belade ngardo taako banne ko bakkan du jitu do ma adam sago ardo taako sago sa mare du la jitu ene hebo dana hamuga kona ardar ko podda ardinde ko da ngay jital li nga wara jital ha kessa bam jeex so natti du bu de ba lolu amatu nak mbada ko welma kono ko ngardinda ko so malik wini te ke malik wax na li sa malik wala dum so natti dum fekke lolu amatu wonti ada nyam wonti ada yara mbada ko welma kono so wonti ada rewa allah awa wa kadi wadde ko welma ala sago njogoda ala sago nga am jogido ko am gandudo ko am ko weli allah mbada ko weli on wana malik wana shafi'i cubida ko neddo ganduɗo ko weli allah ada yidi ko weli allah beggal neddo yalla jeftuda on neddo jeftirda ma ko yilade welu ya allah ko defe giya ko jele ngir wor li neex yalla a jeftirane ma ko malik jele wor ko jele ko pour moy malik a jeftirane ma ko shafi'i jele ko pour moy shafi'i jeftirda ma yalla ko jele ko ada holi ngir yaagi woni woni wit